Zenga moo ñu wan kanam 5e combat de la soirée abi bañ consulté ay jugeem laaj na Zenga laaj na Fils de Serigne Ndiaye arbitre sifflé na mbokk yi Fils de Serigne Ndiaye ak Zenga ñi ngi lewaatoo Fils de Serigne Ndiaye moo féete à gauche Zenga moo féete à droite ñi ngi lewaatoo ñoom ñaar a Fils de Serigne Ndiaye sànn na Zenga mi ngi dóor ba daa du am Zenga Fils de Serigne Ndiaye la Zenga Fils de Serigne Ndiaye ñi ngi damante baaraam Fils de Serigne Ndiaye ak Zenga Fils de Serigne Ndiaye Zenga Fils de Serigne Ndiaye Fils de Ndiaye Fils de Serigne Ndiaye Zenga Fils de Serigne Ndiaye Zenga la ilaha illallah Fils de Serigne mbot ma seetlu nañ ko la ilaha illallah oh Zenga daan na Fils de Serigne Ndiaye Zenga daan na Fils de Serigne Ndiaye mbot bu rëy nee na dafa am doole Zenga nee na dafa am doole la ilaha illallah Zenga ngi noonu nee na ñun yëmbal la ñu dëkk ndeysaan macha allah Jules Diène Ama bu Yoff attention la ilaha illallah kal luy xew Jules Diène kal na ko la ilaha Jules Diène Ama bu Yoff ndeysaan loxo bi moo ko am bu la waree nomba rek añ na ko la ilaha Ama añ na ko waaw la ilaha illallah lii la waaw laay waay Jules Diène daan na ko waay xale bi moo mën a bëre waay xale bi Gunaas la dëkk kii Géeja waay la dëkk la ilaha illallah waaw Jules Diène waay xale bi moo mën a bëre Zenga moo ñu wan kanam 5e combat de la soirée abi bañ consulté ay jugeem laaj na Zenga laaj na Fils de Serigne Ndiaye arbitre sifflé na mbokk yi Fils de Serigne Ndiaye ak Zenga ñi ngi lewaatoo Fils de Serigne Ndiaye moo féete à gauche Zenga moo féete à droite ñi ngi lewaatoo ñoom ñaar a Fils de Serigne Ndiaye sànn na Zenga mi ngi dóor ba daa du am Zenga Fils de Serigne Ndiaye la Zenga Fils de Serigne Ndiaye ñi ngi damante baaraam Fils de Serigne Ndiaye ak Zenga Fils de Serigne Ndiaye Fils de Serigne Ndiaye Fils de Serigne Ndiaye Fils de Serigne Ndiaye Zenga la ilaha illallah Fils de Serigne mbot ma seetlu nañ ko la ilaha illallah oh Zenga daan na Fils de Serigne Ndiaye mbot bu rëy nee na dafa am doole Zenga nee na dafa am doole la ilaha illallah Zenga ngi noonu nee na ñun yëmbal la ñu dëkk ndeysaan macha allah
Poste Courant jël suuf si bëgg def ko si yaram bi noonu si tànk yi ndeysaan Tapha 3 ak Poste Courant ndeysaan Tapha 3 moo leen woon ginnaaw noonu mbokk yi attention Poste Courant nga dóor ba du la maas attention nga dóor Poste Courant oh daan na Poste Courant Tapha Mar daan na Poste Courant oh daan na ko jël bu rëy xool ko jël ma xale bi ma ngay jaayu la ilaha illallah rendi na xale bi naanaan la ndeysaan moom Tapha Mar xool adversaire mu ngay soox lu ko dal ci tànk bi noonu ndeysaan Tapha Mar daan na Poste Courant mbokk yi